وختان صبا وختان صبا وختان صبا وختان صبا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وختان صبا جتايل بولين راديو كبار اف ام دي باخه suba suné di ci dalal kenn ci borom xam xam l'islam yi muy waxtaan ci tombu yu fassantiko yo xamne dana jëriñ jambi ci bëccëgam bi yépp tayo yewo war nga am lulay gindi dila léralal sa yoonu jëm ci borom bi subhanahu wa ta'ala and leen ak radio kepar fm suba bu ne bu 7h jotté manam juroom ñaari waxtu ci suba ci jotaay bi ñuy wowe waxtaanu suba defal waxtaanu suba fi ci radio kepar fm muy sab yobbal bi sab yobbal bi sab yobbal wa ila al hisab fa hadi al hashr haqq wal bashai qabla al mamat fa innahu yawm ar ruju'i li tarja'i qabla al mamat fa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ينبق يني دقلو كي وقتان صبح كي راجو كبار اف ام 99.7 سينبق إبراهيم خليل لو مداو mo len di nuyu di len ñaanal yalla suba jam di ñaan yalla tal def jam ci rew mi def fi natangé ak xéewal waxtaan wi ñuy waxtaan muy ndaka la nit ki def ba doon xaritu yalla loolu nak djublu way la bo xamne amul djublu way bu ko gëna reuy lepp lu nit di wut ci kaw suuf loolo ko gëna reuy objectif yi nga xamne mom la nit ñi wuur daw di ci jëm bi moy ba ca gëna reuy da nga gis nit ko xamne alal moy djublu wayam mom lay weur mom la bëgg am mu jaral ko lu ne nga gis ko xamne daraja lay weur don kilifa ñu naan mom de mo jité nangam wala rew wala dekk wala mo jité place sangam xamné loolu moy djublu wayam nga gis ko xamné soxna sumu tak su rafet ko xamné ñepp ko bëgg ko ka lay daw di ko wër di ca def lam am yépp ak lam amul mu jaral ko lo né lolay djublu wayam nga gis ko xamné djublu wayam moy ay auto yu rafet ay keur yu bari wala ak djur go xamne mom lay sam yu bare kon yi nit ñi bëgg di daw di ko wër yu bari la waye nak dafa am djublu way yo xamne ñu gëna reuy yoy ñoy ya jara djublu pour am ko moy nit ki na djublu ngeureumal borom bi tabarak wa taala nit ki def objectif moy ndakalay def ba borom bi geureum ma ndakalay def ba borom bi beug ma ndakalay def ba bok ci xariti borom bi tabarak wa taala ndaka lay def
ba bok ci ñi nga xamne suñu borom bi tabaaraku ta'ala da fay contane ci ñom ndaka lay def ba bok ci ñi nga xamne dañuy am waccu way bu reey ci kanam seen borom tabaaraku ta'ala ndaka lay def ba bok ci ñi nga xamne ëlëk yalla da leen di téral ci kanam jaamam yépp ndaka lay def ba bok ci ñi nga xamne ëlëk seen waccu way ci aljana ci waccu way ye gëna kawé kawé lay doon fofa ndaka lay def ba bok ci jaam ya nga xamne borom bi tabaaraku wa ta'ala da fay sédé ci malaaka ya ak ñu bax ña ni diiw me ci kaw suuf de bëgg nako bëgg leen ko ñom ñepp ñu daal di koy bëgg yalla daal di koy defal ak mbëggel ci kaw suuf ak nangu loola moy li nga xamne ku ko am am nga lepp te ñakato dara moy li nga xamne jambi bu ko xasse am aduna mbaxna alakhiram mbaxna jambi nga xamne gor gor luna ba xarito ak borom bi tabaaraku wa ta'ala borom bi geureum ko borom bi beug ko koku lepp lu koy yakal ci aduna rek borom bi dana ko ko fegal ndax borom bi xaritam la daf ko beug te borom bi bu la beugé dalay tawfiqal waye dalay defender motax man inna allah yudafi'u 'anil ladina amanu yalla da fay defender ñi nga xamné dañu gëm kon dalay protège yele fi yakal dala koy sorin waye yele fi jar ñepp nak dalay deppale ak lola ba lola yombula lepp lo xamne dafa bax ci yow ci sa aduna ak sa alakhirah yalla daf lay defal ak yombal ci mbir moma waye lepp lo xamne daf la fi yakal ci sa aduna ak sa alakhirah yalla daf la koy fegal ñaarel ba moy borom bi da fay yekati sa garat te borom bi day momom lepp luy garat ko am dara dara ci garat mom mo la ko jox ki mu bëgg nak ba def ko xaritam da koy jox lepp luy garat lol diisu ci deg ne da koy daal di jox garaté aduna nga xamné day daal di doon kilifa fi ci aduna jité ay réew wala jité ay dëkk wala yu démé nonu dédét man na nek man na baña nek mais garat fa yalla dëgg du lolo yoyu du fa yalla du garat garat fa yalla moy yalla bëgg la ba yëkëti la fofa ba malaaka yi sax dañ lay bëgg fonku la yonenti ye bëgg la fonku la ñu bax ñe bëgg la fonku la aljana bo fa démé nga yëg né fofa kilifa gu mag nga fa lolu moy garat fa yalla way du garat aduna yi nga xamné du dara ndax na nit ki bu faato ñak lepp même bu gënon garat ci kawso bis bu mu faato do na tul dara waxuma la mu faatu sax way bu magate rek do na tul dara jara deug moy nga don garaté fa yalla nga don ko xamné yalla dala bëgg ba yëkëti la fa mom ña nek fa yalla yëkëti la ba nga xamné yow fofa di mom saw tour dafa fess sa mbir dafa fess yalla bëgg la yëkëti la loolu moy garat deug deug loolu kuko am am nga lepp légui nak nit ki ndaka lay def ba ag ci lolu ag ci yalla di wax jibril ci asman sa ne ko diw dama ko bëgg bëgg ko bi jibril ne bëgg nako mu ne ko demal nga wax ne bëgg nako ne ko ñepp bëgg jibril dem ci asman diko wax ñepp di la bëgg saw tour di lambe fofé ci asman malaaka yi di la xam ñepp di xaar naan waw ki jaam bu baax bi mo moy kan ëllëk ñom ñepp ñuy xaar sax faatu bañ téral la ndax yow yaay kaj yalla bëggoon ba di won la tuddu fofu ndaka la nit ki dem ba am loolu loolu nit ka ko am mucc na ci mbugalu borom bi tabaaraku ta'ala bu deene faatu na ci yalla du lakku xaritam du ko mbugal ni da ko bëgg da ko gëreem waye bu duggé aljana yi day am waccu ay gëna reey li mané ko ko am lo manquete
nit ki am ngeureumal borom bi tabaaraku ta'ala yalla bëgg ko koku lu manké ci kaw xof koku manké tul dara kon li nit warna jema xol ndaka lay def ba ag ci li mo wara gëna ittel tay julit bi ndaka lay def ba am alal mo wara gëna ittel julit bi ndaka lay def ba doon kilifa dekk sangam wala mu doon kilifa ci place sangam and ak ne yoy yep nit ki dako wara wut mo wara gëna ittel julit bi lepp lu koy ittel ci kaw soof lam ko wara jaral mo gëna wara reuy lepp lu ko leneen di jaral tay da ngay gis ko xamne alal jami wut jaral nako di tukki tukki yu metti yo xamne man na tok ay at du gis soxnam nga gis ko xamne place ba muy wut jaral nako toona yo xamne kenn xamul nu mel ndax metti mbayma nga gis ko xamne jaral nako mu tok ci naaj wi di tawte xeetu coono yo xamne yépp nga gis nit loola jaral ko kon ngir lamuy wut kon nak ki nga xamne mom xaritok borom bi tabaaraku ta'ala lay wut koko loola lu ne la ko wara jaral ci kaw suuf lu ne la ko wara jaral te limi wut dafa gëna reuy lepp lu nit di wut motax suñu borom tabaaraku ta'ala bi mi tuddu yi nit ñi bëgg dané زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث يوي لا نيت ني بغ موي ميري ادنا افير بانيخ تي جيجيني تاك اي سخنا يو رافيت اكي دوم اك علال جو باري مو خام تي ورس لا اك خالص اكي فاس اكي جور اكي مباي yena yoy nak yeb banexu aduna rek la dadi wax ne qul a'unabbiukum bi khairin min zalikum munax duma len tektal lu gën lol kon amna objectif bu upp solo bob mune lil ladina taqaw 'inda rabbihim jannatun tajri min tahti al anhar khalidina fiha wa azwajun mutahhara wa ridwanun min allah neena ñi nga xamne dañu ragal seen borom ñi top ay ndigalam baye terem amnañ fa yalla ajjana yo xamne dexya ma ngay daw ci suuf am fa ay soxna yo xamne yuñu labal lañ am nak ngeureumal yalla ngeureumal yalla te lolé mo ci ëpp solo sax am ngeureumal yalla lool ndax mo lay jox ajjana yi legi ki nga xamne li la bëgg def djublu wayam ci kaw suuf dane dal dama bëgg doon xaritu borom bi tabaaraku wa ta'ala ñu ne ko jëmmi xalaat gi nga jekki jekki tok xalaat ne li de war nga ko mëna am rek loolu tawfiq la bu la yalla defal wërseeg la wu la yalla defal teet borom bi tabaaraku wa ta'ala dafa bëgg ku daw jëm ci mom bo dawé jëm ci mom mom day gëna gaaw jëm ci yow bu ko défé man la défal nak ay wërseug yenen pour nga am li nga bëgg kon ki bëgg doon xaritu yalla na jema yokku gëm gëmam bobu mu am ci né mom da bëgg doon xaritu yalla ndax nit ñaaré lu né bokoy wut fimi tambale moy nga am ci gem gem bu woor ne li la bëgg doon motax tay ñi jang da ngay gis ko xamne lam bëgg da ko téla gem ne li la bëgg doon am médecin la bëgg doon mu tél ko gem médecin la bëgg doon tambale nak di gor gorlu jëm ci yoon wo da ngay jékk rek seen ko mu doon keneen nonu ci yañi jang ndik nonu bo fekke ne li nga bëgg tan dang koy gem ci sa bop ne man day dama bëgg doon xaritu yalla loolu loko gëna gëm mu gëna deggu ci sa xol loolu moy waral jëf yakoy joxé doon lu deggu doon lo xamne dang cey gaaw parce que nit ki lim gëm deug bu cey dox jëm ca du dengi day dox ak doole te da koy jaral lu bari
té mbir mi nak bu lako jaralé yoon wa cey jaar nga gor gorlu ca da ngay ag bu sobe suñ borom tabaaraku ta'ala mom kay nit nak bu toge nan dama ko bëgg té fekk nak gëmuko lolum mom day tax badu juk waxu jëm ca té mbir loko bëgg bëgg rek té fekk duxo ci jëm ca doxinu fulewu do ci ag waye kiku gëm deug gëm gi moy tax mu jog nak dogu ne da ci bëgg ag dogu goga moy tax mu tege ci yoon wa bu yalla tebe tawfik nak mu xam yoon wi mu koy jaare ndax niti yag na ko bëgg ne dafa jog jëm ca te fek xamul yoon wam koy jaare mu dem tasek ñukoy reeral bañ reeral ko waye bu fekke ne nak yalla tawfikal nako bam xam yoon yoon lay jaar te moy ci alquran ak sunna li yalla wax ak li yenen te bi sallallahu alayhi wasallam wax koku mom da nan ciow ba ag ci fam beug ag koku lu ne la meuna am kon yow mi beug don xaritu yalla taxawal nga wax ak sa bop gemel ne ko man di don ci kaw suuf aritok yalla man nga ko am lu man di don man nga am xaritok yalla léni mu def lan moy nga gëm lolu gëm gu wër daal di jup nak top yoon wi nga xamné mom mo la koy jox yoon woow nak mom lañ bëgg di léral touti par touti kon ki ñuy top ci waxtaan wi pis bu set dañ ko ci jox dara ne ko da nga bëgg am xaritu yalla ñu ne ko am mu ne wa ñu ne ko tégal sa tank fi topal yoon wi demal ni demal ni demal ni ba ba muy ag fam jëm yalla nañu ci yalla may ñun ñepp ñu doon ay xaritu borom bi tabaarak wa ta'ala يالا نيو يالا تك تي يون وا سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا دنيا شراب زائل فعن الشراب ترفعي دنيا شراب يا نفس توبي وارجعي